daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Sen Production Islam ca kanam. ak wàllu yàlla wi nga xam ne moo war doomu aadama ci yàlla. ak wàllu yàlla wi war doomu aadama ci yàlla. muy loo romb ci loo xam ne lii dana andi jaamaar loo yow Abdoul Aziz. maanaam aji digle ne ko yow Abdou daal lépp loo romb loo xam ne jaamaar loog doomu aadama yi mën na caa sababoo. waxuma sax sa bokki Sénégal waaye foo ko dégg te man ca dara. waxuñu sax bokk yi nga bokk dëkkal réewum Sénégal waaye bitim réew moo ko dégg sax te mën ca dara. lu mu ci doon def ci sa kemtalaayal kattan la ca des bàyyi ko ci loxol yàlla. fu mu fu xewee daal def ci sa kemtalaayal kattan la ca des nga bàyyi ci loxol yàlla. kon nag lépp loo xam ne dégg naa ko ci Sénégal mu di jaamaar loo. mu ne kon nag lépp lu mu dégg ci réew mii ñuy wax Sénégal mu di jaamaar loo. muy takk-takk doon tele benn guuxu ndox la moo doon sawee sama bakkan war naa ko sotti ci xalwa. nee na muy takk loo xam ne su fayul di musiba donte guuxub ndox la yore boo xam ne su ko wanaasuwul maanaam loru moom daal na ko xëpp ca xalwa rek ndax mu fay jàmmaam. ndax daw la yàlla wax wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. dëgg la suñ ne ko moo Abdou ndox mi lu tax naanoo ko xanaa fayee ko xal wi mu ne xanaa la yàlla wax a tax ma def ko wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan waalamu anna allaha shadidul iqaabi dawal fitna joo xam ne defe nga ne yow doonte doonoo ci dara wala sa kenn doonoo ci dara it bu lawee dana la tiqal lëg. wala ma def ko boog ngir Seydina Jibril. wala boog sëñ bi nee na mu def loolu ngir Seydina Jibril alayhi salaatu wa salaam. seetal Seydina Jibril daraja ji ko yàlla jox. seetal Jibril daraja ji mu am fexe bay ndawal yàlla. waaye am na juróom-ñaari yëf yu yàlla jagleel doomu aadama. waaye nag yàlla ngi yenkewal doomu aadama juróom-ñaari yëf yoo xam ne. bokkoon na ca benn boo xam ne bii taxoon na Jibril jaral na ko mu génn ci kooru malaaka te nekk doomu aadama. benn nga ca bu am njëriñ boo xam ne ba Jibril yëree njëriñ yi ca biir ngéejoo woon na génn ci kooru malaayika ni mu foore nekk doomu aadama ndax mu mën a am loolee. te mooy defar yàqu-yàqu bu nekk diggante ay bokk. te mooy diggante ay bokk yu am yàqu-yàqu nga defar ko. bi ci des. sëñ bi ne bi ci des. mooy wàllu diine ji. mooy wàllu diine ji. man awma sulta awma saytara. nee na moom amul kattan amul sañ-sañ. sulta mooy am baat ak pouvoir boo xam ne yow yaay war a wax nit ñi def yaa war a tere ñu bàyyi aw ma ko. sulta mooy baat boo xam ne yaa am sañ-sañu wax ñu digle ñu def wala nga tere ñu bàyyi. aw ma saytara mooy dominer ay nit ba loo xam ne bëgg nga ko moom la ñuy def lu la neexul ñu bàyyi. nee na loolu ñuy wax saytara it di firi maanaam yilif ay nit not leen ba loo wax la ñuy wax loo def la ñuy def. loo bàyyi ñu bàyyi. waaye xanaa ci société bi la bokk. waaye nag yooyu yëpp bu ko ñàkkee it nag xanaa bokk na ci société bi nag. société bi bëgg naa mu dox ndax sama code part su génnee ma am lu ma dund. nee na bëgg na société bi dox ndax yàlla code part bi mu ci am su ñëwee duun ba mu am lu mu dundee. dund ci wàllu adduna. su ko defee mu dund ci wàllu adduna. dund ci wàllu laaxira. dund ci it ci wàllu laaxira. ne man naa kayitee sama lamiñ ne naa jéema. sawe sama bopp saw kippër. nee na mën naa téye boppam jéem a sawee boppam rek boppam doy ko sëkk. waaye loolu fa su ma ko yéen def ci Sénégal. waaye moom fasul yéene dundee noonu ci réew mi. waaye nag lépp loo xam ne lii jéem naa ko ci te manuma ko te am loxo yu mu nekk te su ma fa jaaree la ma ca bëgg danaa ko am réew mi am ko danaa ko jaaree ca ñoom. waaye nee na lépp loo xam ne sëpp na ko te xam ne moom bu ko jéemee it du sotti du am kattan gi bu gisee loxo yoo xam ne yii ca ñoom la soppiku loolee nekk wala ci ñoom la fajug loolee nekk moo xam ci réew mi la ci jëmm yi wala yeneen du ca bañ a jaar moom ba am li mu bëgg. su dee ci wàllu diine ji doomi soxna yi laa ci mën a waxal ne leen nangam ji dañu daje seet ko. nee na bu dee ci diine ji. doomu soxna yi la mën a dajeel ne leen nuqtaa ngi nii de nan daje seet ko. te itam ñu teg secte yi fële. te nee na nag bu loola xewee nan teg tariqa yi fële. ñu teg yi nga xam ne ay ngir la. nee na nu teg ngir ya fële itam. waaye ñu tëral amaamana ashariata wa sunnata. waaye nag nu teg ci sunu kanam attey sharia ak sunna. wal kitaaba. nee na ak alquran. ñu gëstu.
su ko defee ñu gëstu borom xam-xam yi lëj bët boroom xam-xam yi lañ bët àtte yi ba ne li ñu bëgg day du mën a am lu dul ci condition nangam condition nangam condition nangam. ba ne li ñu bëgg daal mënuñu koo am lu ma ci sart sangam ak sangam ak sangam. ñu ne nañ seet ne que mën nañ ko satal ñun ci suñu bopp. ñu ne kon nun ci suñu bopp fii nu toog nañ seet suñ ko mënee satal. ñu seet ko. ñu seetaat. man ko defar. man koo defar. ñun ñi nga xam ne ñun la yàlla dénk xam-xam ak sharia. ñoom kilifa yi yàlla dénk xam-xamu sharia ak sharia. kenn ku nekk summi sa mbubam daraja. kenn ku nekk simmi sa mbubam daraja. fas yéene wuutu yàlla ci jaam yaak sallallahu alayhi wa sallam. fas yéene wuutu yàlla ci jaamam ñeeg sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi. ñu ne lii day suñ ko tëralee réew mi dara dox. ñu ne nii day buñ ko tëralee nii réew mi dox. waaye amuñu pouvoir buñ ko doxalee. waaye nag amuñu sañ-sañ boo xam ne daañ ko doxale kon fan la ñuy dellu. kon fu ñuy dellu. dañuy dellu ci nguur gi nga xam ne hum aswaatullahi fi nee na kon dañuy dellu ci nguur gi nga xam ne ñooy baatu yàlla ci jaamam ñi wala ñooy yari yàlla yiy jubbanti jaam ñi. ñu dajaloo. su ko defee ñoom ñu dajaloo. seet ci suñu biir ñu am teggin am yar mën a waxante ak kilifa. tànn ci seen biir nag ñoo xam ne daañu am yar ami teggin xam ni ñuy waxee kilifa. loolu moo xam ñi dëkk réew mi ñëpp la wax de. nee na moom day buy wax ñi dëkk réew mi ñëpp a ko tax di wax. parti yaa ngi ci. parti yaa ngi ci biir. sëriñ saa ngi si. sëriñ saa ngi ci biir. ñu seet point yi nga xam ne moom la ñu bëgg. nee na ñu seet nag tomb yi benn par benn yi ñu bëgg. ñu ñaan audience. nee na su ko defee ñu ñaan audience nag. dem toog ak président. dem toog ak kilifa ga réew mi. président mënul ëpp yàlla mi ko fi teg ñun sëriñ siit mën nañu ëpp yàlla ndax teraanga ju ñu nit ñi wóoloo ci yàlla la bàyyi ko. nee na président mënul ëpp yàlla mi ko fi teg ñoom sëriñ siit mënuñu ëpp yàlla ndax teraanga ju leen jaam ñi raamalee yàlla leen ko ràng. su dee ci sëriñ si. bu dee ci wàllu sëriñ si. yàlla la soob mu def ci xoli leen nat. yàlla la soob mu def ci xoli leen nat. ñu ne ñun kët kër Baay Sëriñ Touba lañu yaakaar. ñooñee ne nun dey kër maam borom Touba radiyallahu anhu lañu yaakaar. wala Cheikh Sidiya lañu yaakaar. wala ñenn ñi ne kër Cheikh Sidiya radiyallahu anhu lañu yaakaar. waaye du njaboot ga liggéeyu Baay Sëriñ Touba bu dëggu ci yàlla loolu la yàlla faye Sëriñ Touba faye ko Cheikh Saadu Abihi faye ko Limaamu faye ko keneen jaare ko ci seen njaboot. kon ñun ñi fi des bu ñu yàq liggéeyu mag ñi. nee na kat googu pal wala jooju daraja wala googu ngëneel kilifa yooyee amee wuñ ko ci ni ñu juddoo ñu ngi ko amee ci sonn guñ sonn ci yàlla ba yàlla xam ne yeyoo nañ ko mu ràng leen ko ràng moomee di dem balaawaale doom yi balaawaale ñii fi toog tey kon ku ne war nga xam ne li nga am yàlla la ko jox. su dee ci président moom itam amul njëgam Alaaji Malik amu ko Cheikh Sidiya amu ko mbaaxu yàlla waaye kenn amu ci loo jënde lool yàlla. nee na moo tax moo xam kilifteefug président de la république la gumu yilife nit ñi wala kilifteefug sëriñ si gu ñu yilife taalibe yi kenn amu ci njëgam yàlla daal la soob mu yenkee wal leen ko. kenn ci ñun bañ a ëppale nit boppam. su ko defee nag ni ni def kenn ci ñun bu mu ëppalee boppam nit. yaakaar naa ne lii suñu ko doxalee ñun ñëpp ñu nekk benn parti nekk benn di bokk di waxtaan ci lu jëm ci Sénégal te bañ a jëm ci intérêt personnel. nee na yaakaar na ne bu ñu doxalee nii kilifa diine yi waxtaan ci lu defar réew mi borom parti yi waxtaan ci lu defar réew mi ñëpp di waxtaan ci lu defar réew mi te bañ nag defar nag ci loo jëmee ci sa poos nee na kon yaakaar na ne réew mi baax. waaye kon kenn ku nekk ne xam na yàllaay borom. waaye nag loolu liñ ciy mbubboo daal ku ne da ngay xam ne yàllaay borom. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa Quraysh danañ ñëw di ko laaj mbirum ahlul kahfi. nee na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokki Quraysham ya ñëwoon nañ di ko laaj mbirum gaayu xuntu moomee yàllay wax ci alquran ja muy ashaabul kahfi. mu daal di wax na rek dem leen ba ëllëg. mu ne leen dem leen boo lëgee ngeen yonent bi ne dem leen boo lëgee ma tontu leen. yàlla ne ko gis nga sa bopp léegi. te nag dafa fàttee wax incha allah nag yàlla ne ko sama ndaw li yaa ngi gis sa bopp nag léegi ba dootoo ne incha allah. waaw maa ngi lay nekk ba ëllëg. waaye baax na danaa la seetaan ak gaañu boo lëgee de. nga nga xamee ne mbir ma tàkk na. ba ëllëg jotee nag gaa yi ñëw yonent bi xool leen ñu xool ko mbir mi ne kàkk. mu tiis ko lool. yonent bi nag ci arab nag xaw am lu ko naqari ndax moo ko waxoon. yàlla ne ko yow de.
yàlla ne ko li la dal yaa ko teg sa bopp de. soo bàyyi woon ak sa bopp. soo ma bàyyi woon ak sa bopp. man mi la yónni. man mi la yónni. loo dugg dana ca dugg. kon loo dugg ma dugg ca ak yow. comme nga doyloo nga sa bopp. waaye nag gannaaw da ngaa doyloo sa bopp rek. yaa ngoog gaañaa ngoog li ñu laaja ngi nekk. yaa ngoog gaañaa ngoog li ñu la laaja ngoog na tontu ñëw. a tontu ñëwul. tontu ne kàkk rek tak. yàlla ne ko bu ma amati de. yàlla ne ko danaa la xettali waaye bu ma amati de. wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. nee na alquran ja daal di ñëw nag laa taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah wadkur rabbaka isa nasita nee na ko bul wax di menn mbir bul dogoti ci menn mbir bul diggee ci menn mbir te waxoo bu neexee yàlla waaye boo bëggee sax boo waxatee gaañi it deema geesu xam ne lu sotti mën a. su ko defee it kilifay diine ji. nee na su ko defee kilifay diine ji itam. il faut que ñuy waxtaan ak nit ñi di leen delloo si nànk par étape ba ñu dellu si ci li nga xam ne fii rida allahi wa rida rasulihi. waaye kilifay diine yi nañ mu daaranteeg nit ñi nañ naxanteeg ñoom nañ raayanteeg ñoom di tabbal ndànk di leen digal li yàlla bëgg di leen tere li yàlla bañ di leen ko jéem a miinal ndànk te bañ na këtëb ci seen kaw bakkan ku ko tereendoo yi mu tàmm yëpp yaa ko rey duñ la ci déggoog yow. Abdou it bañ a wax ne ñii rus naa leen ba duma doxal luwa. Abdou itam kay borom réew mi bu mu ne man de jëmm yi ci sama kanam dama leen a rus ba teggi fi yoon nag. lu ko neex nag na ko defal ku ko neex. lu ko neex nag na ko defal ku ko neex. waaye luwa moom. waaye yoon nag moom. ñëpp ci bokk yam. moom daal ñëpp ci bokk yam. xam ngeen luwa mooy lan. nee na luwa mooy lan. mooy la yàlla wax ca alquran. mooy la yàlla wax ca alquran ja. ne dëgg mooy luwa. yàlla ne dëggay luwa. allahu huwa alxaq walxaq huwa allah. waaye nee na yàllay dëgg yàlla luwa mooy dëgg. yàlla ne su dara desulee lu dul génne dëgg pour wax ko ngir man. yàlla nee na su dara desul nag lu mooy analyser dëgg ba mu taxaw nii nga war koo wax ngir sama jëmu. su boobaa. bu boobaa daal. kunu qawamina bilqist pour lan shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw alwalidayni wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. waaye nee na bu boobaa atte woo leen wala seedeente leen ci dëgg doonte yëf yi ci sa bopp la dal wala sa jege ñaare sa baay wala sa yaay wala sa kenn nee na xam ne ku munti doon yàlla ko ëpp intérêt ci yow rek. dum gën a gàtt yow Abdoul Aziz. nee na boo ne yow Abdoul Aziz. yàllaay wax. nee na yàllaay wax ne Abdoul Aziz. xanaa du maa la bind Alaaji Malick. xanaa du maa la bind Alaaji Malick. foo bàyyi ko fu mu bàyyi ko. fan nga bàyyi ko foo Alaaji Malick bàyyi ko. Alaaji Malick la jur tax doo wax sama dëgg gi. Alaaji Malick la jur tax sama dëgg gi doo ko raat tax nit ñi. waaye su dee yetit fenk ko ci bopp. waaye bu dee yetit nag moom bu dee yetit nag teg ko rek. su fekkee ne koy yaakaar ab dërëmam la. bu fekkee ne koy yaakaar dërëm ci moom la. dana jeexle man du ma jeex. waaye xamal ne boo ko waxul dëgg itam dana jeexle man du ma jeexle te maa ngi lay nekk. féeteel ak man te def li ma bëgg. waaye dara tax ko dëgg gi rek te féetee ak man. ma téyel la sama bopp. su ko defee man yàlla ma téyel la sama bopp. dëgg noonu lay dox. dëgg noonu lay doxe. waaye réew mi dafa di réewu jamono bi ñu nekk li ma neex ak ki la neex rek. waaye réew mi dafa dem ba ci jamono jii ñu nekk li ñuy dunde moom mooy li la neex ak ki la neex. loolu yi du dëgg. te loolu kat du dëgg. te itam maa ngi yëgal président di yëgal kilifa yi fi nekk ne jamono bi laaj na la nga xam ne fuqaha yi waxoon nañ ko qablana. sëñ bi nee na mu ngi yëgal borom réew mi di yëgal kilifa gépp ku fi teew wala ku fi teew sax na ko jotal ku ko teewul nee na la borom xam-xam yi waxoon. tuhdathu linnaasi aqdiyatun bima sababu min alfujuri. waaye ne yëf yi xew na rek xew na nee na këtt ne jonn nee ko këtt ne jonn rek def na rek daal di ko def rek bul nekk dara. sëriñ si taxaw tem. su ko defee sëriñ si taxaw tem. président ak gouvernement bi taxaw tem. président bi ak gouvernement am taxaw tem. assemblée bi taxaw tem. assemblée bi taxaw tem. yépp ñu teg ko ala siratil mustaqim. yépp ñu teg ko ci yoonu yàlla wu mokk wi ne coow wuti ngërëmam. lépp lu ñu war a jàmbat ñu jaar ca yoon war ko war a jàmbate te bañ ko jàmbate jikko
xanaa ay teggin ak ormalante ba am li ñu bëgg yal nañu yàlla sóob ci wowu yoon. képp ñoo xam ne ñii war nañoo jàmbat dara nañ ko jàmbatee ay teggin akum xel ak teey nee na su ko defee ñooñee ñu koy jàmbat yàlla dana ànd ak ñoom insha allahu fajal leen ko. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Sen Production, Islam ca kanam.